IMO TV Sénégal IMO TV Sénégal ngir ngeen di jot suñuy vidéo ci biir réew mi ak ca bitim réew da ngeen di abonné ci chaîne bi ba seen cloche de notification ngir lu yees rek dikkal leen. Internet di jàng internet jóge ci baatu latin bii di inter égal diggante ak bu Angleterre bii di net égal lënd moom lañu jàppee niki lënd gi gën a rëy ci àdduna bi te boole ay junni nosukaay lëkkale leen ci seen biir mi ngi juddu ci ati juróom benn fukk yi niki ab semb bu kuréel gi yor kaaraange ci diwaan yu bennoo yi ngir sos ak lonkoo ci seen diggante ci njeexital xare bu sedd bi lañu ci yaatal ñeneen ñu dul yëngu ci kaaraange rekk lëkkale daara yu kaw yi gën a màgg ci lu njëkk ba yàgg mu àgg ci yeneen liggéeyukaay yi ci noonu lu muy gën di dem di gën di yaa ba àgg tey ci sunu kër yi awra binam internet mën nañu ko jàppee niki ak lonkoo gu xelu te fasu teg ci cëslaayu ci fànni jumtukaay ak xeeti lonkante gune lëkkale leen ci seen biir jumtukaay yiy lonk ci internet lees di wax host di tekki ngeen ci wolof wala end system nost ak njeexte ci wolof mbir miy jokkale host yi lañuy wax lëkkalekaay mbaalu mbaal yi naka jëkke internet mbaalu mbaal yi lañu koy dàkkantale naka noonu ay lonko yu bare lonkante doon ko lonko yu kenn yu mbooloo yu ay kërikoom yu ay daara yu kawe ak juddoom ak màggam gu gaaw bokk na ci li ko waral mooy bennal gi am ci xeetu jokkoo ci diggante lonko yi waral weccoonte xibaar maanaam diggante ay jëfandikookat yu soriwante yu mel ni nguur ak nguur daara ak daara kër koom ak ñoom seen te jumtukaay yi muy jëfandikoo amuñu ci benn jeexit